Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ki may tànn te ko ne candidat bu Benno Bokk Yaakaar leer na ci sama bopp président Macky Sall moo ko wax ji mi ngi ci xët mu njëkk l'Observateur bil yéenekaay bi muy daje keroog ak médiateur yu APR yi muy Mahmoud Saleh di Mor Ngom Benoît Sambou ak Augustin Tine fa la leen ko waxee ba wax leen ne ay pression mënut a tax may def lu ma narul mbaa may tànn ku ma doyul candidat bi muy tànnal waa Benno Bokk Yaakaar moom Macky Sall nee na xam na ko te it kitaabu na ne njëriñu réew mi la ciy jiital njiit réew mi Macky Sall kan lay tànnal waa Benno Bokk Yaakaar neb candidat l'Observateur na nañu ci lu yàggatul dara dinañ ci xam lu leer moom président de la République Macky Sall dafa war a dem Afrique du Sud bu ñibbisee ci lay wax kan la tànn la Sénégal bind ne Macky Sall mi ngi consulté moo sababoon gise bi mu gisee démb ak i kilifa yu Benno Bokk Yaakaar ak yu bokk ci APR tey jiit moom président Macky Sall laas mi ngi ñuy xamal ne war na recevoir ñi ñu tuddee ci politique bi pôle de gauche parti Pastef la woon seen jiit la woon di Ousmane Sonko lise ko mi ngi ñuy xamal ne ak tiitange am na ci état de santé ci garde yi koy garde ca kaso ba am na kenn ko wax ci journal lise ko ne Ousmane Sonko dafa feebal jamono ji ndax nanguta lekk paj mi ñu koy faj sax bala koy nangu dafay dem ba mu leer ko ne loof na mu koy soog a nangu waaye loolu lépp nag terewul mi ngi garde li suditem partem bi mu taxawaloon te ñu tas ko ginnaawam di Pastef ak naataangoom yi ci yeewi askan wi ak i awakam ñoom ñëpp journalisé ko nee nañu ñoo ngi dànkaafu ñuy dugal Ousmane Sonko ci kaso bi nee nañu lépp lu ko fa dal rek nañu xam ne ci seen kaw lay tegee ñu teggee noonee dem ci journal Vox Populi moom it mbiri Ousmane Sonko la xëy ci xëtamu njëkk ba di ñu fàttali ne mi ngi ci fukki li fani grève de la faim ak juróom-ñeent démb dafa defoon malaise ba dañu ko labatee yóbbu réanimation Sud Quotidien di ko dëggal ci xëtamu njëkk nee nañu Sonko mi ngi am mode réanimation source ko ci candidature ca la toll ay avocat moom Ousmane Sonko fas nañu yéene sàkku ab médiation tey jii ci Haut Commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme Bougane Gueye Dany di ñu wax ci source waane kii di Macky Sall dafa war a libérer Ousmane Sonko balay lu ñuy réccu di ci xew le mandat nañu moom jiital gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany ab conférence de presse la gonte woon démb fa la ñaani président Macky Sall ci njekk mu libérer Ousmane Sonko libéré waale te junni ak juróom-benn fukki détenu ak benn yuy tey ci kaso bi te ñu jàppe leen ay détenu politique lañu le témoin nañu Bougane Gueye Dany nee na Macky Sall na libérer Ousmane Sonko pour des raisons humanitaires le témoin nañu Bougane ñaan na Macky ngir mu libérer Ousmane Sonko pour des raisons humanitaires ba muy conférence de presse démb moom Bougane Gueye Dany yamu rekk ci waxi Ousmane Sonko ak i mbiram ndax Walf Quotidien mi ngi ñuy xamal ne moom Bougane Gueye Dany dal na ci kaw Khalifa Ababacar Sall ba xolam sedd nee na Khalifa Sall génération lëmm la wor journal lay fa nañu li mu woote moom Bougane moo di ak dal ñu dali ci xët mu njëkk Le Quotidien fekki fa coowal gaalug looco gi déparé woon Fass Boye te teere ji ca Cap-Vert ci ñi ñu sauvé ci waaxi Cap-Vert yi am na ci ñoom juróom-ñaar yu nekk hôpital ci ñoom ñaara nga ca ñoo xam ne yéenekaay bi nee nañu seenub situation doy na waar néew yi ñu fekkoon ca bato ba ak ñi ñu fa fekkoon ñuy dund ñoom ñëpp ñoo nga ca Cap-Vert toog di xaar kilifay Cap-Vert yi Le Quotidien nee nañu kilifay Sénégal rek la ñuy déglu ngir seenu rapatriement ca Fass Boye ga ñu déparé woon ginnaaw yëngu-yëngu yi fi amoon bërki démb journal bi nee nañu ak dal dellusiwaat na fa calme après tempête tempan yu bënn mën naa dal nit ci histoire xale bu jigéen bii di Mama Koundoul yër leen xët mu njëkku Libération moom Mama Koundoul ba mu réeree ba feeñ dañu ko jël yóbbu hôpital le gynécologue bi gis ba wax ko enquêteurs yi mooy kii ëmbul wasinul ba mu demee ba xam ne dilam kalaate na ca lay soog wax dëgg ji nee na li ko ci dugal mooy dafa ne woon jëkkëram dafa ëmb bi mu demee ba ci biir ci la xam ne ëmbul mu rusoon a dellu gannaaw tax mu inventé ab ëmb jël ay morceau di ko dugal ci biiram di ko takk pendant 9 mois di juróom-ñeenti weer yu tojul benn fan muy def noonu ummi ndaw di ndaw suñu doon wax naan moo fore Mama Koundoul ca boori Sénélec bu Castor Libération ne nañu enquête ba feeñal na ne moom ummi ndaw moom ak Mama Koundoul ay xarit yu yàgg lañu te xamoon na ne xale bu jigéen bi di Mama Koundoul mësuta biir pire Libération ne nañu mooy Mame Diarra Sène mi ñu gis mu dem ci site internet yi di dëggal ëmb Mama Koundoul ndekete moom it ci deal ba la bokkoon keneen ku bokkoon ci deal bi yéenekaay bi nee nañu mooy waa ji woowoon téléphone jëkkëri Mama Koundoul naan ko ñoo kidnappé sa jabar waa ji Libération nee nañu Amadou Wele la tudd 4 junni lañu ko fay ngir mu jouer rôle kidnappeur bi